أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد والشكر لرب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صل على سيدنا ولينا حدوتنا حبيبنا شفيعنا وآله وسلم mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi dellu si waat di leen nuyu di leen bége nuyub lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp muy nuyub tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayiba mu di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñoo ngi nuyu mboolem kilifa yi ñuy seetaan yëpp ci réew mi ak ci bitim réew mboolem seen les téléspectateurs de Leral TV kenn ku ne ñoo ngi lay fekk fa nga nekk di la nuyoo bi gën a màgg nuyoo bi gën a tedd waaye ñoo ngi jiital ci nuyoo boobu kilifa kër gi nga xam ni saa su ne fi la ñuy toog fii ci Leral TV ngir di jàkkaarloo ak yéen ci gox yu fasantikoo yi ci àddina bi yépp di ci jiital Alhaji Birahim Touré ak mbooleem seen équipe bi mu àndal yépp bi liggéey fii ci kër gi ñoo ngi beral nuyoo nag sunu mbokki techniciens yi les techniciens de son les monteurs ñi nekk ci régie bi muy ñoom Alioune Badara ñoom Mouhamed Sakho nga xam ne ñooy liggéey bi di ko boole ak xol waaye di ko boole ak yitte ba ñuy mën di jàkkaarloog yéen di waxtaan ak yéen guddi aljuma ju jot ci waxtu wi ci seen jotaayu xam-xam akuk taalube ngeen baaxoo see ànd ak seeni ñaari mbokki taalube Boubacar Konaté moom Serigne Béthio ak Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio mu mel ni tey ji nag Serigne Saliou daa am ngàntu ñëw te ngànt lépp di jàmm bu ko defee nu ànd ko yéen ba fu nu waxtu wi dabe incha allahu rabbi xam ni fi ñu teggee woon sunu baaraam mooy ci li nga xam ni diggante Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu taxawoon ak yéen ci ne jullit bu ne képp ku dib jullit yàlla dafa am yum la sas sa digganteeg muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam foofu la nu tolloon yooyu nag tënkoon nañ ko ci juróomi tomb xam ngeen ni bi ci njëkk bi muy obligation boo xam ne jullit bu ne da ko ameel yonent bi mooy àqi gëm ko jullit bu ne ameel la yonent bi àqi gëm ko chaque musulman a le devoir et l'obligation de croire au prophète Mohammed alayhi salatu wassalam waaye chaque musulman a le devoir de prier sur le prophète de suivre l'enseignement du prophète d'aimer le prophète et de vénérer le prophète mooy lan jullit bu ne amel na yonent bi àqi gëm ko àqi topp ko àqi julli ci moom donte benn yoon la ci sa dund waaye jullit bu ne amel na yonent bi àqi bëgg ko waaye jullit bu ne amel na yonent bi àqi warmal ko te màggal ko juróom yooyu ci la ñu tolloon nag ci Serigne Touba Xaddim Rasul sunu yaakaar yi tey ak ëllëg juróom yooyu nga xam ni jullit bu ne daf ko ameel yonent bi ni ci Serigne Touba demee diggam ak Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak nim ci amee ak jagle nga xam ni foofu la nu tolloon ba toll ci deuxième tomb bi ni Serigne bi roye yonent bi ni Serigne bi toppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp ñu tënkoon ko ci ay tomb mooy topp ñetti tomb la bi ci njëkk mooy imtisaalul amri
mooy jëfe ki ngay topp da ngay jëfe ndigalam waaye ijtinaabu nawaahi mooy ki ngay topp lépp lu mu tere da nga koy sori da ngay wattandiko ay tere koy topp ku ne lim digle da nga koy def waaye koy topp it lim tere da nga koy wattandiku da nga koy sori waaye ñetteel ba nag bi ñuy toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp ko en tant que iswatul xasana laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana yàlla ne maa leen defal modèle ni ma bëgg ngeen mel bu ngeen ko bëggee xam xool leen muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam c'est le modèle parfait c'est votre exemple bépp melo boo xam ne dama ko defal te bokkul ak loo xam ne xaas la xaas mooy une exclusivité loo xam ne yàlla da koo defal yonent bi waaye du loo xam ne dañ ciy roy yonent bi ngëneel yàlla te bul fàttali xul innal fadla bi yadillah yuutihi man yasha wallahu zul fadlul azim yàlla ne ngëneel sama mbir la maa koy defal ku ma neex léegi-léegi ma defal yonent bi jikko boo xam ne jagle la c'est une exclusivité doo dox ba am ko yàlla ne jikko yooyu waxuma ko waaye jikko yoo xam nit day góorgóorlu ba am ko yi ci yonent bi am yépp da nga ko ciy roy su ma neexee it ma dollil la nag ay jikko yoo xam ni ay jagle la man yàlla seen borom kon ñett yooyu la ñu tolloon ba toll ci deuxième tombe bi mooy tey jii lañu waroon a waxtaane sëriñ bi ni mu soree nag lépp lu yonent bi tere ndax dafa wax ni ëllëg yowmal xiyaam dinaa taxaw jàkkaarloog sama borom ne ko man de Ahmadu yow yàlla loo mës a digle lu ne def naa ko mësumaa def loo may tere loolu jagle la te loo dogalit neex na ma kon nag tey foofu yi la ñu tolloon ñu teggee woon fa suñu baraam waroon ko faa tegaat waaye jotaay boobu yi xam nga ni dañuy bàyyi insha allahu rabbi ba alxamis jii di ñëw kon tey nu ñëw nag indi benn chapitre boo xamante ni suñu digganteeg ak yéen la en attendant Serigne Saliou di ëgsiwaat ci jotaay bi ngir ñu siqaat boobu waxtaan ngir wéyal ko ni ko téléspectateurs yi bëggee kon nag tey nu dikk ci nag ba léegi Serigne Touba Xaddimu Rasul thème bi ñu tànnoon ngir soññante en tant que ay jullit waaye soññante en tant que ay taalube di ay murit mooy al aadabul ixtilaaf aadabul ixtilaaf mooy lan al ixtilaaf mooy fiiri ak wuute wuute ci lan wuute ci aw doxin wuute ci aw gisiin wuute googu nag moom la arab tudde al ixtilaafu bokkul ak nag baatu firaax nga xam ne mooy firi taqalikoo wuute c'est la diversité taqalikoo c'est la division ñaar yu bokkul la aadaabul ixtilaaf nag c'est le respect dans la cohabitation dans la diversité mooy naka la ñuy wuutee ñun jullit ñi wuute mooy ki gëm lii ci biir l'islam ñun ñëpp ñu bokk gëm yàllaa ko yonentam donc en terme de principe ñun ñëpp ñoo bokk lu nu gëm waaye dans la démarche ci biir ni ñuy doxale ni ñuy pratiquer sunu l'islam léeg-léeg moo am ak wuute léeg-léeg wuute gi day doon aussi bien sur le plan ésotérique que sur le plan exotérique maanaam dafay doon ci sariha waaye dafay doon it ci xaqiqa wuute day am ci sariha wuute day am ci xaqiqa looloo waral les écoles de pensée islamique dans la loi islamique la jurisprudence islamique il y a la diversité des écoles am na école imam Malik muy mazhab imam Malik am na école imam Shafi am na école Ahmad ibn Anbal waaye am na école Abi Hanifa loolu la ñuy tuddee la diversité ñoo bokk gëm yàlla ak yenentam ñoo bokk gëm alquran di ci tegtalu ñoo bokk gëm Makka at weer wi ñuy aji ñoo ko bokk ponki l'islam yëpp ñoo ko bokk waaye la diversité se situe dans la pratique dans les pratiques religieuses wala boog léeg-léeg ci déggin yi Abi Hanifa di am ci aaya sàngam ak bi imam Malik di am ci aaya sàngam ñaar yi mën naa bañ a bokk loolu la ñuy tuddee la diversité mooy al ixtilaafu aadaabul ixtilaaf nag mooy dafa am loo xam ni dañ koy dund ci mim réew rawatina nag nun réew mi di Sénégal mooy naka la sénégalais bu ne jullit bu ne di appartenir à une école donnée gëm ko gëm doctrine bañ fay jàngale gëm théorie yañ fay jàngale waaye nangulaale nag ki nga xam ne dafa nekk ci beneen école loolu la ñuy tuddee al aadaabul ixtilaaf bokkul ak nag li alxuraan wax ni wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu gisoo
bu ñuy wax dañ naan al ixtilaaful ulama, la diversité des ulama, ni ñu différé waaye on ne parle pas de la division des ulama. borom xam-xam yi taqalikoo wuñu waaye dañoo wuute aw doxin. su ma la ko doon tafsiral ci tafsir wu gën a jige dama naan la ñun ñëpp ñu jëm fu mel ni Mbuur, nga jël autoroute à péage, ma jël route nationale, keneen teggi dugg ci àll bi, ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm muy benn destination mooy Mbuur, waaye dañoo bokkul yoon yi ñu ko jaare. loolu mooy lan? mooy al ixtilaafu. mooy lan? mooy la diversité. mooy wuute nanu waaye tàqalikoo wuñu fu ñu jëm. tàqalikoo nag wala tafarraxoo gi alxuraan di bañ mooy kii jëm Mbuur kii nga jëm Ndar, kii jëm Mbuur kii jëm Ndar, yaa ngi dégg, kii jëm Kaolack, kii jëm Fatick, kii jëm Tambacounda. ñooñu wuuteetuñu waaye dañoo tàqalikoo. yàlla nag li muy bañ ci jullit ñi mooy tàqalikoo. wuute googu nag ni mu amee ci wàllu l'islam nga xam ni personne ne détient le monopole de l'islam, la jurisprudence de l'islam, personne n'en détient le monopole. kii day gëm yàlla akub yonentam, gëm saxaaba yi, maanaam nangul leen gëm yonent yi, gëm bis penc, gëm balance ba, gëm am ponki tawhid itam yépp mat. waaye ni muy pratiquer diine nekk école imam Malik, bokk ci mazhab imam Malik, bokkul ak ni Abi Hanifa di pratiquer. ñoom ñaar bokkunu, ñoo bokk waxtu julli yi, ñoo gëmandoo julli, ñoo bokk waxtu yi ñuy julli, waaye atte yi ci julli ak atte yi ci koor ak atte yi ci maanaam beneen jëf jum mën a doon duñu ko bokk. léeg-léeg dana am tuuti sew-sew, dana am tuuti wuute. loolu la ñuy tuddee mooy lan? mooy la diversité, mooy al ixtilaaf. loolu da nga koy gis ci l'islam, waaye boo ko gisee loolu sariha la. ni nga koy gisee ci biir sarihatul islamiya, noonu nga koy gisee ci biir xaqiqa, muy mbirum tasawuf. su ma doon jël exemple bi fii di Sénégal dama naan la kii di murit, kii di tijaan, kii di xaadir, kii di laayeen, kii di zëlzëliyu, kii di ñaseen. kon dañoo wuute ndax murit bi ak tijaan bi ak xaadir bi bokk ñu wird wu ñuy wird, déedéet. waaye fan ñoo bokk fu ñu bëgg a dem, fan lañ bëgg a dem mooy ci yàlla. ñoo bokk gëm yonent bi, kon dañoo wuute waaye tàqalikoo wuñ. ñoo bokk gëm weeru koor, ñoo bokk koor gi ñuy woor, kon noo bokkul lépp. lan lañ bokkul mooy lan? mooy yoon yiñ ko jaaree. loolu nag moom la ñuy tuddee al ixtilaafu, mooy la diversité. mel na ni nag ab njullitam du mag mukk li fi gëmul la diversité. mooy lan? mooy gëm ni kii ni muy jaaree ak kële na muy jaaree ñoom ñaar dafa bokkul. yonent bi salaay salaam dafa mës a romb Sidna Omar muy naafila di wax ci kaw. mu woo ko ne ko lu tax ngay wax ci kaw? mu ne ko damaa bëgg ñi gëmagul di ko dégg, buñ ko déggee seen xol toj, ñu mën dugg ci lislaam. ak ñi nga xamante ni maanaam ñoo ngi tëdd di nelaw nuy dégg sama kàddu alxuraan ji di leen soññ. yonent bi ne ko del wax ci suuf. mu romb Ababacar di naafila di ko yelu di wax ci suuf. mu ne ko lu tax ngay wax ci suuf? mu ne ko damaa xam ne yàlla boo waxee ci kaw ak boo waxee ci suuf lépp mi ngi lay dégg, te itam comme guddi na ma ne naa ko wax ci suuf. yonent bi ne ko dee ko wax ci kaw. loolu mel na ni da nga ciy jàngaat lan? mooy ixtilaaf, mooy ak wuute ci seen doxin, waaye fa ñu jëm benn la. ñaareel ba mooy keroog bi nga xamee ni Badar am na, yàlla digal ñépp ñu dem Badar. istastahisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin wa ma jaxalahu llahu illa bushre wa li tatma inna bihi qulubukum wa man nasru illa min hindillah inna allaha azizun hakim. yàlla daa fonk Badar ba woo Jibril mu ñëw, mu ànd ak ay junni malayka, mu ne leen wàcc leen ngeen dem ci xare bi. Sëñ Tuubaa ngi koy way: summa naha mina sama xaylun wa jundun ila raisir kurama bisran bi xayri wakkami amaddahu rabbul anam li jundi am lakin hidam li hadadin la li liham ardaw zawit tahaddumi wa fihimu iz waradu xaliluhu mu majjadu jibrilu nihma sanadu fawqa jawadin sayzami. kon jibril la nga ca biir ànd ak ay junniy malayka. kon gis nga Badar ni ko yàlla fonke ba mobiliser une armée d'anges ñu wàcc ànd ak Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñoom Ababacar ñépp teew. yonent bi woo Sidna Ousmane ba mu wuyu ko, mu ne ko yow nag bul dem Badar. yàlla ne direction Badar, yonent bi ne ñépp Badar.
daal di woo Ousmane mu ñëw mu ne ko bul dem Badar yow digal naa la sa soxna sii di Roqiyatu dafa tawat na nga toog nga topp nga koy toppatoo def naa ko muy sa Badar ñii jaar yoonu Badar Ousmane jaar yoonu këram di toppatoo soxnaam ñii di dóorante ay jaasi Seydina Ousmane bu soxnaam Roqiyatu maree mu may ko mu naan bu sonnee mu fexe ba tatagal ko yaa ngi dégg bu xiifee mu jox ko mu lekk lu Roqiyatu yittewoo Ousmane toog ci wetam di ko defal waxtu wi ñoom Ababacar di dóorante jaasi Ousmane mi ngi may Roqiyatu ndox waaye jaasi juñ dóor mooy tolloog potu ndoxu Ousmane loolu lu ma la ci bëgg a wax mooy al ixtilaafu mooy la diversité ñoo bokk benn yool boo doon lim saxaaba yi demoon Badar turub Seydina Ousmane da nga ko cay fekk asmaaw ahlu badrin bopp Serigne Touba nga xam ni sëriñ bi la ni kenn laa woon ca ñoom ñi demoon Badar bu sëriñ biy lim seeni tur da ngay dégg turub Seydina Ousmane dégg nga même ci jës bu bi sax Seydinaal mukarramu aliyul muhazzamu waaye Seydinaal mujammalu Ousmaanu man xaatalu dégg nga sëñ Tuubaa day way Seydina Ousmane ci biir ñi demoon Badar te moo ne Badaruk Ousmane c'est en terme de principe c'est pas dans la pratique dans la pratique këram la nekkoon mais en principe Ousmane demoon na Badar parce que toppatoo gi mu doon toppatoo soxnaam la Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jëloon def ko muy Badaram loolu mooy lan mooy la diversité benn saxaaba du jug ne Ousmane demoo woon Badar kon yow bokkoo woon ci ñun ku xam yàlla keneen du ne leen yéen man kat ñun Badar lañ demoon yow jotoo woon dem Badar ndax nangam képp ku ko waxee dëppoo ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy la diversité loolu mooy diw murit la diw tiijaan la diw xaadir la diw laayeen la boo xamee yàlla nag di nga xam ne ndekete ak wuute amu fa ak wuutee fa am waaye ak taqalikoo amu fa loolu nag su ma ko doon indi ci ñun murit loolu introduction la waaye su ma ko doon contextualiser ci ñun ay taalibe yi Serigne Touba fii nag la fekk baax mooy lan mooy sëriñ bi ni wuute amee ci wàllu sariha noonu la amee ci ahlu tasawuf ndax waa ahlu tasawuf ñépp dañoo maase xam le ni Sëriñ Tuubaa wax na ko ci masaalik bi yoon yi jëm ci yàlla mi ngi toll ni noyyi ak mbindeef yi mbindeef mu ne nit ñi mi ngi toll ni noyyi ak nit ñi nit koo jël am na yoon wu muy jaar ngir dem ci yàlla ma préciser ni yoonu dem ci yàlla bokkul rek mu yoonu tasawuf googu bokkul rek ak yoonu pratiquer ce qu'on appelle les obligations mooy di julli di woor di natt asaka di aj màkka gëm yàlla akub yonentam loolu c'est pour le commun des mortels jullit bu ne loolu yàlla dala ko gàll bokkul ak nag yàlla wax ji mu wax ni fa firru ilallah ak wabtahu ilayhi alwasilata trouver le moyen de vous rapprocher d'Allah fexe leen nu ngeen jegee yàlla jege gi ngay jege yàlla pexe ya nga koy defee dafa bokkul ak rek pexe yi la yàlla digal muy yoo xam ni ce sont des obligations yàlla moo la ko gàll jullit bu ne war koo def au-delà de ces obligations il te faut faire des actions ou des actes surrogatoires mooy li ñuy tuddee ay naafila loo xam ne da nga koy dolli ci sa jaamu yàlla ngir wuute ko yàlla loolu bokkul moo tax sëriñ kenn du yegg ci yàlla julli gu bari woor natt asaka aj makka loolu ay yu la soo ko peegee ba noppi da ngay wuti yàlla nooy wute yàlla mooy fexe nag wut sëriñ bu mat sëriñ mooy fexe nag wut yoon wow day yegg ci yàlla wattabix sabila man anaba ilayya boo ñëwee nag ci googu wuute ci wàllu tasawuf ca lay gën a fise boo xoolee nun murit tous les mourides ne parlent pas le même langage loolu it waxtaan la ci biir yoon wi nun murit tous les mourides ne parlent pas le même langage c'est une interrogation c'est une question que je pose xam naa ñi may déglu ci internet bi kenn ku ne di nga mën a joxe sa xalaat ci loolu pourquoi tous les mourides ne parlent pas le même langage dama lay limal ay mourides yooyu ñépp Serigne Touba la ñu gëm ci mbindum Serigne Touba la ñuy référé wu te bokkuñu pas-pas ci Serigne Touba tolloowuñu pas-pas te ñépp ay mourides lañu am na ci mouride bi mooy mouride bu njëkk bi kooku moom Serigne Touba la gëm waaye boo ko doon laaj Serigne Touba mi nga gëm ban Serigne Touba la danaan la mooy Serigne Touba mi nga xam ne mooy Abdullahi jaamub yàlla la mooy jàmbaari l'islam ji kon am na mouride boo xam ne fi mu teg Serigne Touba mooy jàmbaari l'islam te Serigne Touba la gëm de Abdullahi boo nee ko foo ko teg mu ne la Serigne Touba nag yi gaa yi wax diiwaankat yee ko wax loolu bokkul ci Serigne Touba
su maanuwul dana weddi keneen ku gëme Serigne Touba feneen ma wax la ko tey looloo tax aadaabul ixtilaaf day tem bu am solo am na solo ci l'islam waaye gënati naa am solo ci ñi yaakaar Serigne Touba di nga gis juróomi murit yuy waxtaan kenn ku nekk ak sa pas-pas ci Serigne Touba suñ ci dugalul maanu seen débat du ñu mës a trouver terrain d'entente te ñoom ñëpp kenn ku ne am nga sa dëgg ci biir Serigne Touba dëgg gu njëkk gi mooy ki la ne Serigne Touba moom li ñu koy jiiñ ak ay Serigne Touba yenn am na maqaamay yonent ak Serigne Touba walli yu laak ak Serigne Touba nangam ak yooyu yëpp man gëwuma loolu nga ni ko loo gëm mu ne man li ma gëm mooy Serigne Touba simple jaam la buy jaamu boroomam di góorgóorlu ba yàlla defal koy may point barre nga ni ko Serigne Touba day dig na sax ñenn ñi àjjana mu ne la mukk Serigne Touba mi ma gis man muy ñaan ci ay ñaanam day ñaan yàlla dem àjjana man Serigne Touba moomu laa gëm nga ni ko foo ko teg mu ne la dama lay indil mbindum Serigne Touba sëñ bi ne zahara lii kawni abdallahi xillan lahu waxibban li wajhillahi billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi Serigne Touba yax ne zahara lii feeñ na ci man ba ni fang lu feeñ ci yow mu ne kawni abdallahi doon gi ma doon jaamub yàlla daan ne billahi maa ngi giñ ci yàlla ne ahbabtu rasulallahi man yonent bi rek laa bëgg alayhi xayru salawatullahi jaama ngoog boo ne ko sëriñ bi muy génn faggul murit yi nangam ak nangam nee na murit bu ku ma topp te dëggal ëllëg yomal xiyaam doo gis dara loo ragal mu ne la déedéet man Sëñ Tuubaa mi ma gëm mooy ba ca sindii di ki nga xam ne danaan yàlla wax fas liyal jisma xay su ruuxu faaraxani wax fas liyal jisma Sëñ Tuubaa xam nga foofu lu muy ñaan yàlla danaan ko keroog bu sama ruu di taqalikook sama jëmm man sëriñ bi na nga def yow yàlla bu mu metti waaye wakkun nasiir yi na nga ma dimbali ci biir bàmmeel waaye aniis yi bàmmeel ak ni mu wéetee yow yàlla na nga ma fa wéttali xii na maa defanu keroog buñ ma jëlee ba yoor ma ci biir bàmmeel gis mi fa sirtu waxiidan samma yàllaaw sama yàpp yaram wi sax na nga ko aar ci biir bàmmeel ba yooyee di dem ci yaramu nit bu mu ca dem déglu Sëñ Tuubaa kon foofa nit njaay la ab jullit simple buy ñaan yàlla ak mucc buy ñaan yàlla lëndamaayu bàmmeel bu mu ko gis murit bii gëme ko foofu nag loo mën a wax ci Sëñ Tuubaa danaan la yéen a ngi yokkal sëñ bi ay waxam pourquoi tous les mourides ne parlent pas le même langage loolu c'est un débat boo xam ne dañu ko war a conclure nag fii mu nekk toll nañ ci kii ci mbindum Sëñ Tuubaa la référé wu waaye am na beneen murit boo même murit bi su demaatee feneen dégg fa Sëriñ Tuubaa ne najjaahumul baaxi minan niiraani dunya wa uxra wa minal xusraani kooku beneen Sëñ Tuubaa la bokkul ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne Abdullahi la muy jàmm yàlla simple di jàmbaari l'islam dégg nga Sëñ Tuubaa xaddimu rasul Sëriñ Tuubaa jàmbaari l'islam yàlla na ñu ko yàlla fayal radiyallahu anhu yàlla nañu yàlla taas ci barkeem yàlla na ko yàlla dolli ay ngërëmam kooka foofa la gëmee Sëriñ Tuubaa waaye am na beneen murit boo xam ne gëm na si ndiidi waaye gëm na Sëriñ Tuubaa ci beneen tolluwaay bu raw bi Sëriñ Tuubaa di waxee ci si ndiidi am na ku ko gëmee ci xaatimatu munaajaat bil xatti foofu dinaa fa ñëw waaye am na beneen murit boo xam ne moom xaddimu rasul la gëm Sëriñ Tuubaa rek kay yaakaaram waaye murit bi gëm Abdullahi entre parenthèse foofa mu gëmee Sëriñ Tuubaa dana fa jariñoo waaye am na beneen murit bu gëmee Sëriñ Tuubaa feneen te di fa jariñoo Seex Ibra Faal moo dégg Sëriñ Tuubaa baabul muridiina nee na ku tedd ki dafa mel ni guy nee na taalibe yi mel ni sindax nee na sindax nag fa mu takk ca guy foofu rek la fa mën a xam waaye ndekete guy ga yaatu na lool loolu tax nit dina doonu murit dana dem sax ba du xam li Serigne Touba mën a jariñ ab taalibe te da ngay doon ab murit yaakaar Serigne Touba xoolal deuxième murit bi moom xaddimu rasul la gëm Serigne Touba xaddimu rasul Serigne Touba maqaamam yëpp bu ma ko doon tënk ci benn baat la mooy xaddimu rasul kii na la mooy liggéeykatu bi yonent bi kii na la c'est le serviteur du prophète l'autre na la mooy mbindaanu yonent bi nga ni ko foo ko teg mu ne la Serigne Touba nee na man zanna nii ayra xaddimil Mustafa fa inna nii aqdimuhu bi Mustafa képp ku ma njortal man Serigne Touba man zanna nii ayra xaddimil Mustafa fa inna nii aqdimuhu bi Mustafa bu ma kenn njortal lenn lu dul lan mooy liggéeykatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa inna nii aqdimuhu bi Mustafa liggéey bi sax dama ko koy defale nim ma ko tànnale moom yonent bi te defuma ko sama bopp ku la ko def mu ne yàlla sammayta nii xathan bi abdikal xaddim mon nom xaddimu rasul m'a été donné par Dieu. Allah a lui la puissance et la gloire
moo bind ci sama carte professionnelle yow Serigne Touba yaay xaddimu rasul bi maa wanaa an mislihi kullu xaddim ma liggéeyal ko ci liggéey boo xam ne ba keroog yamal xiyaam keneen ku koy tollanti dootul am allamani rahmanu fi safina bi annani xaddimu zil madina allamani xamal na ma arrahmanu yàlla mi borom yërmande allamani rahmanu fi safina ci gaal gii ma nekk mu ngi ci tukki bi annani naka man Serigne Touba xaddimu zil madina maay liggéeykatub zil madina mooy kookee di borom madina muy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kooku xaddimu rasul la gëm wala to xaddiman fi imtidaahi wasilati wala to xaddiman fi imtidaahi muhammadan nga xam ne kon sëriñ bi foofu day liggéeykatu day liggéeyal yonent bi lahu dëhri niyati moom laay liggéeyal ma jébbal ko sama yéene waxil mii jébbal ko sama xam-xam wa xidmati moom rek laay liggéeyal wa ruuxi jébbal naa ko sama ruux wa jusmaani jébbal naa ko sama yàpp yaram wa kulli man daam jébbal naa sama lépp yonent bi maay ab liggéeykatam bilaa sukkulin te du ma joxe bopp rocc làmmiñ yaa ngi dégg nga xam ne foofa sëñ Tuubaa dafa taxawaayu xaddimu rasul point barre boole maqaamaam yi bu koy wax day yemale boppam ci xaddimu rasul am na murit bu gëm xaddimu rasul bu ko xaddimu rasul jariñee la xaddimu rasul mën a jariñ ku ko gëm kooka dana jariñu àddina ak waaye am na beneen murit de c'est pourquoi tous les mourides ne parlent pas le même langage looloo tax al aadabul ixtilaaf ak ay yàlla ci l'islam waaye rawatina ci ñun murit ndax sëriñ bi dafa yar dans la diversité moo yar Cheikh Ibrahima Fall waaye moo yar maam Thierno Ibra Fati waaye moo yar sëñ Mbàkke Bousso boo jëloon Cheikh Ibrahima Fall méthode bi ko sëriñ Tuubaa yare ak sëñ Mbàkke Bousso ci ngay gën a dégg al ixtilaafu mooy ak wuute te ñoom ñaar ñëpp am nañ ngërëmal Serigne Touba waaye bokkuñu yoon wi leen Serigne Touba jaarale bañ agsi ci moom ba am ngërëmam loolu mooy al ixtilaafu la diversité ce qu'on doit apprendre c'est la cohabitation dans la diversité mais dans le respect mooy kenn ku ne yoon wa nga jaar ba gëm Serigne bi yoon waral Serigne bi jaarale ba nga agsi ci moom ku xam Serigne Touba dana xam ni Serigne Touba mii kat loolu tëwu ko ndax kenn ku mënoon a xalaat ni Serigne Touba mën naa jaarale ab taalube ci yoonu Baye Fall ba mu ëgsi ci moom gën ñépp muy Cheikh Ibra nga xam ne julliwul woorul ah séqut ak yàlla dara la mu waroon a séq ak yàlla yépp te mën ko daan ko séq ak moom la dajale jox ko daam taqale kook boroomam yaa ngi dégg def ko mu raw ci yàlla raw ci Serigne Touba ku la ko waxoon mënoo koo gëm ndekete yoon wi Serigne Touba mën a jaarale ab taalube ba jariñ ko yoon yooyu ces voies sont multiples te loolu yonent bee ko wax keroog Serigne Touba nee na loolu nag li tax ma mën ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma ko wax en 1882 83 bi yoonu murid di sosu dafa ñëw ne ma wastaxil bi tarbiyatil muridina allazina asartahum bi tadrisi wal iqraai wa rabbihim bil himmati wa rabbi kulla waaxidin minhum bi maa yaliqu bihi wa qad allamaka allahu biya bi ma fi xulubil alamin waaye déglul wa rabbi kulla waaxidin minhum bi maa yaliqu bihi ñoom taalibe yi bari nanu de waaye wa rabbi na nga yar kulla waaxidin minhum kenn ku ci nekk ci ñoom bi ma yaliqu bihi selon ses aptitudes selon sa station spirituelle selon ses compétences kenn ku ne lay wàccuwaayam na nga ko yare noonu ba mu ëgsi ci yow na nga ko yare noonu loolu tax sëriñ bi amuloon benn méthode ci yar nit faaw te day am kon murit bi ma tolloon mooy murit bi gëm xaddimu rasul kooku leer na waaye am na beneen murit boo xam ni gëm na abdullahi mooy jàmbaari lislaam ji gëm na xaddimu rasul waaye am na beneen tolluwaay bu mu gëmee sëñ tubaa boobee ban mooy dafa gëm ni sëriñ tubaa mii di xaddimu rasul mook muhammadu rasulullahi amuñu tàqalikoo amuñu ak wuute amuñu tàqalikoo benn lanu nga ni ko kuy sëriñ tubaa mu ne la mooy ndonoy yonent bi moo donn yonent bi arfin bi arfin nga ni ko mooy xaddimu rasul mu ne la xaddimu rasul taxawaay la waaye am na beneen taxawaay bu ko sut nga ni ko ban moo ko sut mu ne ko xaddimu rasul ki muy liggéeyal ak kii liggéey lu benn lañ duñu ñaar ci principe waaye kii daa taxawaayu liggéey katam kii taxawaayu kii liggéeyloo waaye am na maqaama moo xam ne ñoom ñaar benn lañ fa nga ni ko foo ko teg mu ne la sëñ Tuubaa ko wax nasafatuhu kulli min al-lahwi taharat wa sunnatahu insha arabi ubayyanu je suis le revivificateur de la tradition prophétique lu tax mu ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidoo sunnatahul gharra wa inni ahmadu sëñ Tuubaa waxul sax wa inni muhammad waaye dañuy wa inni ahmadu je suis la lumière muhammadienne bi nga xam ne wàllu yi ak xutbu yi fa la ñuy naane man maay leer googu nga ni ko lu koy dëggal
mu ne maa ngi la yëgal ni képp koy xutbu wala ngay waliyu wala nga sóobu yoonu yàlla ak foo ko mën a sóoboo man mii maa lay niital ngay dellu bika sa'altu maliki kawniya nuura saliki kawniya nuura saliki bika sa'altu maliki kawniya nuura saliki salik c'est l'aspirant spirituel nga sóobu ci yoonu yàlla Sëñ Tuubaa nee na ak foo mën a sóoboo leer gi lay niital ba ngay jàll ñanaa mu ne mën a nga ni waaw sëñ bi nu mu ko mën a doone ndekete boobu ci principe sëriñ bi mi ngi waxe ci maqaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi leeram dañ koo donn ñaari yoon avant muy feeñ ak bi mu feeñee ba noppi avant muy feeñ dala ca aadama ba ci Isa ñëpp yonent bi lanu kenn ku ne daa am loo ko indil Yuusufa indil ko taar ba yaa ngi dégg keneen indi leneen ndax yonent bi lay mbiram dëgg xajandoowul ci jenn jëmm moo tax 312 yëpp ku ne da nga ko ci indil pàcc yàlla dajalewaat lépp def ko ci jëmm yonent bi moo tax Sëñ Tuubaa tudde ko nuurul leer gi waaye azimun xad yara bi xusuura qaysara man kaana fii ummil qura makka ta xayrul ulumi bi mu feeñee ba làqu walli yi di donnu leeram ak xutbu yi walli yi boo gis xutbu boo gis mi ngi naane ci leeru yonent bi am jëb cër Sëriñ Tuubaa ne leer yooyu yëpp ñu daje di jëmmi Ahmad ñu ne mu ne maa ko donnu ba fii may waxee ak yow maqaama am laay waxee daa mel ni koo xam ne xëy na doon chef de quartier suba mu doon maire ginnaaw suba mu doon président de la république nga koy tagg ci chef de quartier wax nga dëgg chef de quartier la waaye attention de feeñal la beneen maqaama bu dul maqaamam chef de quartier délégué de quartier feeñal na maire de commune waaye jekki-jekki nga yaa ngi koy tagg ci maire de commune avec tous ses pouvoirs et toutes ses réalisations keneen ne la defal ndànk de man maa ngi koy tagg keroog bi mu nekkee président de la république jiitam réew benn nit ki la waaye taxawaay yi bokkul sëriñ bi feeñal maqaamam ahmadiya ci moom foofu la Sëñ Tuubaa di waxee ni ajaaba nii xayru baax xattaaba kulli waraqaa bi maa li xaada xataaba li ma yàlla jox ci la yéegale xutbu zamaan yi waxuma nit simple yi waaye xutbu zamaan yi ñoo ngi yéege ci sama daraja ci li ma yàlla jox xutbu yi du ñu yéege ci daraja yi kudul yonent bi boobu maqaamam yonent bi la Sëñ Tuubaa di waxee dafa toogee xadratul muhammadiya di wax ak yow ñaata murit laa la wax abdullahi mooy borom jàmbaari l'islam ji Sëñ Tuubaa jàmbaari l'islam ji yàlla ñu ko yàlla fayal waaye seexul xaddim Sëriñ Tuubaa xaddim rasul am na murit bu taxaw foofu waaye am na murit bu taxaw ci maqaamam ahmadu moomu mooy tax sëriñ bi di la wax léeg-léeg loo xam ne du cërub kudul Muhammadu rasulullah da nga naan yonent bay wax wala Sëñ Tuubaa wax dégluwaatal sayyaranillahu fawxa jamiihil anbiyaa wal mursalin sayyarani nga ma yëkkati nga ma fawxa jamiihil anbiyaa ci kanamu mbooleem ku yor nubuwa 124 000 yëpp yaa ma teg ci seen kanam li ku ne ci seen kanam ku dul yonent bi waaye wal mursalina ci mbooleem koo mës a yónni maa jiitu maa ne ci kanam nga naan waaw kon Sëñ Tuubaa jiitu yonent bi déggoo de boobu sëriñ bi xadratul ahmadiya lay waxee tous les mourides ne parlent pas le même langage c'est une question de fond dans le mouridisme pourquoi tous les mourides ne parlent pas le même langage kii xaddimu rasul lay wax kii Sëriñ Tuubaa mii ñaan dem àjjana wax fir li walidayya wax fir li jamiix ahli wa jumlati sixaabi yaa samix wax fir li kulli zi tahalluqin biya wax xaqiqan sahadati ya rabbiya kooku Sëñ Tuubaa moomu la gëm Sëñ Tuubaa mii ñaan mucc wuy juróom mucc ma joxaat la beneen exemple Sëriñ Tuubaa mii ñaan mucc wuy juróom wu góor di Mamor Anta Sali di xaafisul Qur'an di xutbu zaman keroog bi mu tollee ci sukuraat sëñ bi téye ko nii ci loxo yi dani ko fa ma jëm yow mii laa fa yaakaar jébbal boppam Sëriñ Tuubaa àddina ak alaaxira Sëriñ Tuubaa ne ko di nga mel ni mbott bu tëbi ci diig tàbbi ci dex Sëriñ Tuubaa mii assuré ajjana moom mooy wëlbati ku naan la man yàlla na ma yàlla may ajjana kon taxawaay yi daa bokkul feeñuwaay soo ko bëggee xam dëgg da ngay dem ci waxtaan wi nu defoon ci Muhammadu Rasulullahi ñaari Muhammad yàlla feeñal ci alxuraan te bokkul ak sa borom Sëñ Tuubaa di leen taqale di leen way Muhammadun al insaniya Muhammadun abdullahi Muhammadun nabiyullah Muhammadun rasulullah Muhammadun wasilatullah Muhammadun sirrullah ak Muhammadun nuurullah muy juróom-ñaari taxawaay yu bokkul taxawaay bii day juum ñu koy jubbanti naan ko wajadaka daal lan fa hëddee ak habasa watawallee waaye taxawaay bële du juum te kenn du ko jubbanti mooy maa dalla saaxibukum wa maa xawa fii da ngay juum fii doo juum ñaari taxawaay yu bokkul la
sëñ bi fii day ñaan àjjana fii muy digge àjjana te benn Serigne Touba bi la kon taxawaay yi bokkul fi muy waxee ci xadratul ahmadiya ba léegi moom ahmadul xadim moom daam moom seexul xadim moom ahmadu waaye moom jàmbaari l'islam ji ku nekk ak fa nga ko gëmee mooy taxaw ci xadratul ahmadiya ba léegi di wax ak yow nan la kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hazihi al-hurufi sayyarani llahu fawqa jamihi al-anbiya wal mursalina yàlla dogal na ni ki bind araf yi nga bind ngay jàng yàlla sa borom yéegal na ko ci kanamu képp ku mu mës a yónni waaye ci kanamu képp ko yor nubuwa nga naan yonent bi nu ma koy def fekk boobu yëgoo ni ci làmmiñu yonent bi la Sëñ Tuubaa di waxee am na jullit bu ko murit bu ko gëmee foofu murit boobu nag ñaare suy waxtaan ci Sëñ Tuubaa keneen ka nekkul foofa mën na koo diingat ci biir Sëñ Tuubaa te ñoom ñaar ñëpp a wax dëgg waaye am na keneen moom mooy murit bi nga xam ne moom mu ngi ko gëmee moom fa ko sëñ Bay Saar gëmee waaye mi ngi barkeeloo ngëmuk sëñ Bay Saar wala murit boo xam ne ma ngay barkeeloo ngëmuk Seex Ibra Fall ci Sëriñ Tuubaa wala murit boo xam ne ma ngay barkeeloo ngëmuk Seex Isaa Jenn ci Sëñ Tuubaa wala murit boo xam ne ma ngay barkeeloo ngëmuk sëñ Ahmadou Jaw Paxa ci Sëñ Tuubaa wala murit boo xam ni ma ngay barkeeloo ngëmuk Seex Ibrahima Fall lamp babul muridina ci Sëriñ Tuubaa discours yi du ñu doon benn discours sëñ Bay Saar bokkul ak discours keneen ndax fa mu tegoon Sëñ Tuubaa tax kookii ku gëm foofa moom day ñëw ci xaatimatu munaajaat boo nee Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu yàlla na ko yàlla yërëm mu ne la faatuwul nga ni ko yóbbu nañ ko ci penku jumaa ji mu ne la déedéet déggoo Sëriñ Tuubaa kooka leeram nga du luy dee du luy faatu nga ni ko lu tax mu ne la demal ci xaatimatu xasida gi mujj bind ci loxoom lu mu ca wax kafaaniyal baaxil mamaata sarmadan wa bi baqaa iya ya surru ahmada kafaaniya far na lu mu ku far mu ne albaax yi yàlla mi sax lu mu far ci yow mu ne mamaata ak dee nan la ko fare mu ne sarmadan wa bi baqaa iya samak sax ya surru ahmada mooy mbigum yonent bi tursi anil mawti baqaaullaahi abqaaliyallaahu li wajhillaahi kooku naan la li dox sama digg dee mooy sax gi fi yàlla sax murit bi ko gëmee foofii nag nga xam ne mooy daam mooy cëyi nga xam ni cëy rek ngay wax murit boobu yi moo gëm bi Sëñ Tuubaa naan ak jàbbani rahmaanu xablal xalqi sabaxiina alfu sanatin bil xaqi moo gëm bi Sëriñ Tuubaa di wax ni habatullah jaamu naa yàlla ñetti téeméeri junni at 300 000 ans ci at yooya nga xam ne bokkul ak sunu at yii Sëriñ Tuubaa nee na jaamu naa ko yàlla xablal xalqi te booba mbindeef xewul mbindeef waxuma aadama de aadama mooy caat ci mbindeef yi bi yàlla bëggee sàkk aadama daa dajale mbindeef yi yëpp ba ci malayka yi ne leen wa id qaala rabbuka lil malaikati inni xaalixun basharan damay sàkk nit ki ngay informé ne ko damay sàkk nit kon kooku mi ngi fi moo jiitu nit kon nit mooy caat bi mu xewee yàggul nit malaakaa ko jiitu malaaka xalima gi yàlla binde moo ko jiitu muy nuun googi wala xalami moo jiitu Sëñ Tuubaa nee na xalima gi yàlla sàkk mbindeef yi laata mu koy sàkk boobu daam am na nga ni waaw kon nu mu amee ci gan melo la amee mu la walla kookii nag ka ma fa gëme mooy ki gëm ni man du ma faatu man kooka fu mu jàkkee woo ma ñëw wuy si ko moom te dana yëg ni man maa ngi fi kuy sax la kooku moo dem ba war a toll ci làqu bind def déclaration dernière déclaration daa di wax ni lii laay mujj bind waaye kataballaahu tabaraka wa taala anna katiba haazihil hurufi yu jaawirullaha tabaraka wa taala fi dunya fi dafxi wal jalbi 400 sannatin baxda haazal xattil muhaqiqi min al xaqil mubin su bind bi daanoo ba ñu yenu ma yóbbu penku jumaa ji ma sos mission bi yees di leen xëccal njariñ di leen dàqal lor loolu kuy dem mënu ko bind programme politique am di ko doxal ba fii mu ne kon kooku moo la naan jaamu naa yàlla nangami téeméeri junni at te booba sàkk gunu aadama sàkk gunu mel ni mindeef nee na yàlla téye ma nag di ma décorer juróom-ñaar fukki junni at mu nangul ma di ma décorer te booba mindeef xewagul xablal xalxi te booba dara xewagul kooku nag mooy gëm bi Sëriñ Tuubaa di wax ci majmuhatul mubaraka daan ne tey xanu am leen yaqin yéen murit saadix yi ñi gëm a gëm te dëggal ne keroog bu ngeen di taqalikook seen ruu di taqalikook seen yaram ba biñ leen di yooree ci biir bàmmeel ñu ne waaw mu ne du ngeen fa dajeek mukk li leen naqari yéen ñi ma gëm najjaahumul baax yi minan niiraani dunya wa uxra wa minal xusraani képp ku ma gëm te dëggal sa ngëm ci man doonu murit tey góorgóorlu dëggal sa murit yàlla musal na la muccal na la ci safaras àddina ak safaras alaxira Sëñ Tuubaa wax de
waaw sëñ Tuubaa mi wax najjaahumul baax yi minan niiraan yi yàlla muccal na sama ñoñ ci safaras àddina ak sëñ Tuubaa mi wax ni waxfir li waalidayya waxfir li jamii li kulli zi taxalluqin biya musalal képp ko aju ci man nga xam da koy ñaan musal ma man yàlla ak kinaan la wajhu lazi yuhibbu nii yabyaddu yawma wujuhi shuhada tabyaddu moo ne benn sëriñ Tuubaa bi la waaye taxawaay yi ñoo bokkul. kon yow mi bëgg a waxtaan ak murit yi ci bashi ci nasiran muy xupp murit yi xuppeel rek léeg-léeg nag nga gis koo xam ni li koy dal mën naa nuru soxor nag mooy sëñ Tuubaa day faggul taalibe yi lu wér boo bëggee soññe soññal rek ab murit moom faaw des koy soññu sëñ Ablaat daa toog wax na ni daa di yónneelu ay kaset sëñ Bay Jaxate naan ne benn murit taalibe mayu ko mu fekk ma fii di ma soññ moo tax sëñ Bay laay déglu mu di ma soññ ndax ab taalibe du weesu soññee kon booy waxee Bachiran waxa rek waaye waxee Bachiran nag bu mu tax nga dem bay restreindre loo xam ne Serigne Touba moo ko wax ci képp ko aju ci moom mu yàlla defal ko mu di ko sante looloo tax tous les mourides ne parlent pas le même langage Serigne bi di wax ne najjaahumul baaxi min an niiraani dunya wa oxra wa min al xusraani ne yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun fa amma allazi naswaddat wujuhum akafartum ak fa amma allazi nabyaddat wujuhuhum ba ayee jeex ñii ëllëg seen xar kanam day ñàng ñii seen xar kanam day leer moo tax man nee naa la ñaare fu ma fekk ko xam rek kanamam du leer man du ma rafet jot ci seen mbir ndax ëllëg yomal xiyaam ñey dem foofee ca safaan ba foo leen fekk dañuy ñàngal sëriñ bi ne ñi ma bëgg man ñi ma bëgg ñoom ëllëg yomal xiyaam seen xar kanam day weex waaye turbine bi yàllay daajal ñi dee ci xare turbine boobu samay taalibe yi nga xam dañ maa bëgg ma nekk ci seeni xol foofu la ñuy toog kon maqaama moomu sëñ Tuubaa di waxe fii bokkul ak maqaama mi waxe ci si ndiidi de te benn ahmadu bi la déglul feneen mu ne la tawaafa kulli man alayya ankara indal ilahi wa nabi lam yushkara sëñ Tuubaa mi ne la damay am yéene aji bëggoon naa ko lool ba ci la dogal yi xew ma war a tukki même sëñ Tuubaa bi moo naan la le pèlerinage de quiconque me désavoue ne sera agréé ni par son prophète ni par son seigneur te fii day ñaan aj gu nangu ak di wane yéeneem fii mu ne la képp ku fa dem te sa xol bii nekkuma ci nga wan ma ginnaaw bëggoo ma nanguloo ma nee na yàlla du la nangul yonent bi du la nangul waaw parce que boobu xadratul ahmadiya lay waxee looloo tax Serigne Touba mën a yar murit yi kenn ku ne ak wàccuwaayam la jox Serigne Mbay Saar fa mu ko gëmee ko jiiñ ak na mu doxeek moom am na murit yu ko fa gëmee ñooñu nag suñ fay waxtaanee Serigne Touba te yow tollagoo fa wala gëmee woo fa sëriñ bi yow dalal rek ki nga gëm moo yaatu moo defal Cheikh Ibra Fall moo ma ki ñoñam ñu mel ni nu mel moo defal sëñ Mbàkke Buso yar ko ci sariya gu weex tal ci taalube jumtukaay bi ñuy tuddee sariya mu di ko ci liggéeyloo ba gërëm ko moo ko def waaye moo yar sëñ Mbay Saar moo yar maam Seex Anta ci yar nu am ko yar jox ko dërëm jox ko ngërëm bu gaa yi dëddu Seex Anta gën a dëddu ñépp sëñ Tubaa jox ko àddina mu jël lépp jébbalaat ko Serigne Touba kon ku dëddu la ndax dëddu ci xol la ne waaye jumtukaayu àddina yi la ko Serigne Touba jox ba mu giijal mu doon ci exemple te ñoom ñëpp fa Serigne Touba la ñu jëm loolu c'est la diversité muy aadaabul ixtilaaf waaye nag léegi di nga dégg koo xam ne naan la bàyyi leen àjjana ji ngeen yombal Serigne Touba nangam. Serigne Touba bi muy woote yoonu murit àjjana taxul déedéet minallaahi la wax ci yàlla laa jóge ilallaahi ci moom laa jëm. anna muridullahi ñi ma woo mooy ñi jëm ci yàlla nag ajjanaa ngi ci diggante bi day bañ nga tardé yooyu moo tax mu ne la ajjana jooju bu mu la tardeel ndax taxul ma woo la li tax ma woo la mooy yegg ci yàlla nag ki ko def ba am ngërëmam fa lay tëjee yonent bi nee na ci addis boo demee ci riyaadu saalihin bu imaamu nawawi abi hurayrata moo solo addis bi dani ëllëg yomal xiyaam bu yàlla attee jaam ñi jëm àjjana ñi jëm sawara yàlla dina ñëw àjjana nag dañ yaa ahlal jannati ndax sant ngeen ñu ne yàlla la bayk wal xayru kulluhu bi yadayk yàlla ngëneel yépp ngi daje ci sa loxo sant nanu sa xéewal yi àjjana nii mu neexee sullatun min al awwalin wa xalilu min al axirin ala sururi manduna mutakkina alayha mutaxaabilin yatuf alayhi wildaanun muxalladun bi akwaabin wa abaarixa ba aaya jeex yàlla ñoo ngi sant nag yàlla ne leen ndax buggu leen moo wan leen xéewal yu dàq yi ngeen ne ñu ne ko kon yow yàlla denc nga yu dàq yi ñu ne ñun waa àjjana ji Abi Hurayra nee na yonent bi nee na yàlla day muri benn rido rek benn kiiraay nee na waa àjjana di seen aw nit ci kaw ni ngay seeni jant beeg weer bi ñu ne yàlla ñii ñan la yàlla ne leen mooy ñi amoon sama ngër
ci sama mbég mu dootul dakk ñoo ñooy ñeegi ci yàlla moom la alxuraan di wax ni fa amma in kaana minal muqarrabina fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu nahimin moom la alxuraan di wax ni wa saabixuna ulaika al muqarrabuna fi jannati nahimi sullatun min al awalin wa qalilu min al axirin mooy ñi am ngërëmul yàlla sëñ Tuubaa ñoo ko tax a jug moo tax sëñ Tuubaa rek moo daan ànd ak góor jekk ba yàgg ne la diw nga ne ko mbàkke mu ne la sa borom gërëm na la nga am ngërëmal yàlla bu wér sa borom la lay wax gërëm na la moom rek nga daa fekk mu toog ne ko mbàkke nangam laa bëggoon mu ne la xaaral ma laaj ko sama borom sëñ laa ne toog du fa jug kooku xëy ànd ak nit ba yàgg ne ko wàcce naa la bis ni tey yeewi wàcce naa la gërëm naa la sa yàlla sa borom gërëm na la mu am ngërëmul yàlla loolu jotaay bi mu toogee moo tax looloo tax tous les mourides ne parlent pas le même langage c'est cette diversité qui fait la grandeur de Serigne Touba c'est cette diversité qui fait la beauté de l'islam mais pas la division teewul kenn ku ne da nga naan tudde sa morom doom kon nag tey loolu yi mooy thème bi ñu leen indiloon muy al adabul ixtilaaf mooy lan le respect dans la cohabitation dans la diversité dëkk gi ñuy dëkk wuute ba noppi kenn ku ne respecté sa pas-pasu morom ak sa ngëm-ngëm ak yoon wi nga xamante ni moom la sa kilifa jaarale ci biir l'islam ji ñu ne te lépp dëppoo ak njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu bu baax sunu kilifa googi di sëñ Modou Mbacke Diaw di sëtu sëñ Maloum Diaw waaye maa ngi nuyu bu baax sama yaayu bopp jooju ca Thiès nga xam ni moom la ñuy wax ajaratu Mariem Diop dëkk ca Cité Lamy nga xam ni saa su ne mi ngi topp jotaay bi di jottali nuyoo yi ci diggante man ak Serigne Saliou Samb waaye di nuyu baax Alaaji Maodo Faye ci liggéey bu rafet bi moom it ñoo ngi jot message yi lépp jot ak mboolem seen mbokki jotaay yoo xam-xam yépp ñoo ngi leen di nuyu te di leen béggee wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh